wa sallallahu wa sallama ala al-fatihi al-khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo benn nuyoo mënta doy walis ko may dellu siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu koor démb wax naa la yi nga xam ne dañ koo sopp ci képp ku woor mu def ko danaa la tuddal tamit yi nga xam ne dañuy sib soo xasee woor tabaarakallaahu sib nañu maanaam nga def ko te yooyu jar naa daw jar naa sori boo xasee woor danañ sib ak xaraamal ngay mos dara ci ñam moo xam wala ngay mos dara ci naan wala ngay mos dara ci garab ci lu duhut benn ngànt moo tax boo toggee bëgg xam saf na xorom ak safut xorom xooxal ko xóorut nga wax ko mu mosal la yaa ngi nii di suukar maanaam njar mi wala nga bëgg a suukar café gi bëgg a xam saf naam safut bul yàkkamti léegi nga dog da nga mën a xam saf naam safut diggante sàppaleeg ñàkk saf kay loolu mënul jël benn temps waaye yàkkamti rek matu ko bañ koy sib tamit nag mooy nga mos ba pare jàllut nga yàbbi ko waaye bu jàllee ba mu def nga loo xaraam boo ko tayee da nga fay da nga kafaara boo ko tayut da ngay fay rek kon yooyu sib nañ ko ci ku woor mu di ko def moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne la basa an yatataama as-saa'imu li shay'i ay yazuquhu li ta'akkudi min salaamatihi kooku imaamu Bayhaqiyu moo solo hadis bi kon aji woor ji bu mosee dara na fexe ba loola bum jàll mu yàbbiwaat ko waaye bu sàgganee ba loola jàll musiba am na sib nañ ci ko woor muy nooyal lu mel ni daakaande ci biir gémmiñam wala lu mel ni ab tàndarma bëgg ko jël nooyal ko ba mu nooy mu koy jox doomam ak yu mel noona yooyu yëpp dañ koy tere ci yow mi nga xam ne da ngaa xoor yonentu baa ngi koy tere ci koo xam ne dafa xoor muy wax ne laa yamdaxul ilka as-saa'imu laa yamdaxul ilka as-saa'imu Bayhaqiyu moo solo hadis boobu boo jëlee kon nag yow mi woor yi yëpp sib nañ ko ci yow war nga koo daw su ko defee kon nag yi yàqul koor wax naa la ko ci waaye tamit dañ koo sib bëgg bañ nañ tamit nga ne damaa woor rek yàccaaral foo toll yaa ngi tafli wane damaa woor déedéet kay koor kay dafa laa war a gën a may espace bu gën a yaatu nga gën a mën a farlu pour mën a jaamu yàlla saxaaba yaa ngi nii weeru koor ci lañ def fathu Makka weeru koor ci lañ def xaswatu Badar kon nag koor warul laa tax a yàccaaral koor warul laa tax a yaafus koor warul laa tax a yaanaani yooyu yëpp baaxut da ngaa war a gën a góorgóorlu gën a takkaayu waaye xam na ki ñoo xam ne bu ñu xooree ña nga ne nemm tayal ba mel ni xaram yafal tëdd rek bébbali rek ma tax nga xam ne xiif moo gaaw ci rek di nit ki ku la ëpp coow war naa ci yàlla bu koor gi ñëwee moo lay gën a réglé ndax ñu ci bëri buñ xasee regg mënatoo leen réglé waaye buñ xasee xiif rek nag dañuy neex a réglé kon tuddal naa la yooyu nga xam ne dañ koo sib ci koor nga moytu ko yow jullit bi nga xam ne da ngaa xoor
waaye am na ci yoo xam ne dagan na ci yow mi woor nga def ko boo yow mi woor dagan na nga jañal sa bopp tàngoor man ngaa jañal sa bopp am mar koor na ba mu tàng ba jéggi dayo ngay jël ndox di ko sotti sa bopp bi muy ndox mu sedd di ko tàppal waaye moytul dara jaar ci bakkan baa mu jaar ci nopp wala muy siitaatu bay jaar ci sa gémmañ gi loolu tamit baaxut soo ko defee yaa ko tay mu jaar ci gémmañ dagg nga da nga fay kafaara 2 weer wala nga goreel kuñ moom wala nga lexel juróom benn fukki miskin bu jaaree ci bakkan mbaa mu jaar ci say nopp ba tax mu yegg ca boliga da nga fay 1 fan yow mi koor mooy tandikul dem géej di fa sëmb ndax nga dugg ci géej gi di nuuru te ndox jaarul ci bakkan mbaa jaarul ci ay nopp yombul ca bul topp xale yu góor ñaan nañ dem dàqi koor ga koor kay boo ko dàqi dàq nga ko rek ak koor kenn du ko dàqi mais dañ koy dàqi ji waaye kenn du ko dàq ngaa war a wax nañ dem dàqi ji koor gi ndax ñu mën koo jot la ca yàlla bëgg ñu mën koo am mais nañ dem dàqi koor gi waxi caaxaan la mbaa nga ñàkk fayda nit temps jafee ñii bëgg a dee mbaa ñi dee ku leen woowa ñun nañ ñëwaat ndax ñu mën a yokkal ñu temps yow ngay jël sa temps bi yëpp naan nañ dem rayi temps bi fukki nit di dox fu ñu jëm ñu ne marché te boo leen laajee kenn yoru ci 2 téeméer jënduñ dara dox di taxawaalu rek moo tax gis nga réewi tubaab bi nit ñi gën a organiser dafa la yéem da ngay dem tey ci benn capital 100 millions yi nit ñoo fa dëkk ànd ak loolu lépp doo dox ba dajeeg ci mbedd mi ñuy taxawaalu da ngay dem ba ne xanaa dëkk bi amul nit ndax lu ko waral kenn du génn lu dul da ngaa am soxla kenn boo amee soxla tamit fa nga jëm rek te da ngay xaar ba la fa war a yóbbu boo amul sa oto bopp nga tàkk car bi wala nga tàkk métro bi xam ne booy xeg si rek da ngay dugg amul taxawaalu doo fekk mukk ca marché ba ay cambal yi mbaa ca mbedd ma ñun nag tabaarakallaahu baa yi buntu kër yaa nga fees tepp digg kër yaa nga fees tepp mbedd maa nga fees tepp marché baa nga fees tepp foo ca dem fekk fa nit ñi dul jeex te ñi ci ëpp dox di taxawaaloog wax rek jënduñu dara doxiwuñ tamit dara lu ñor kon lii lépp ñàkk a organiser suñ dund bi leen lu ci nekk la ca war nga war koo def moo ñu tardeel kon loolu lépp nañ ko bàyyi xel koor dañ koy dàq ji pour mën koo jot waaye kenn du ko dàq ab temps dafa seer dañ cee war a def li yàlla bëgg waaye bañ a nekk rek temps bi dem moo tax ma ne ñun xamatuñ temps moom dund gu moor lañ am dund goo xam ne soo ko jëlee genn wàlla ga yëpp ay xati kasaara la borom defu ca dara kon yooyu yëpp ay musiba la nañ ko bàyyi xel dana dagan timit noonu nga sottee ko ndox mi ngir tàngoor wàññi tàngoor wi dara nekkul ci dagan na hadis la bopp boo demee ci imam ahmad ak malik abu daawuda ñu jëlee ci abdurahman ibnu abi bakrin mu ne leen ci saxaaba yi mar dana leen daan dal ak tàngoor ñu jël ndox di ko sotti seen biir bi seen bopp yi kii ñu ne ñoom mu kii am saxaabi yu bu ne man mii maa gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ma ngay sotti bopp ca boppam ba ndox ngir ak mar ak tàngoor wala qad ra'aytu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yasubbu ala ra'sihi al-maa'a wa huwa saa'imun min al-'atashi aw al-harri kon loolu nekk na lu wér dara nekkut ci man ngaa xoor koor ga tàng fa nga nekk tàng ba jéggi dayo ngay jël ndox di ko sotti ci sa bopp bi di ko seddal waaye bañal dara jaar ci bakkan mbaa mu jaar ci nopp waxuma la gémmañ di ca hegg bu jaaree ci gémmañ yaa tay da nga fay da nga kafaara bu jaaree ci nopp wala ci bakkan fay rek na ngay def ak lu ko ci mën a dugal ñaareel bi daganal nañ ci ki xoor mu xëy fekk mi ngi yore janaba joteeg soxnaam sangu wutoon lu dul gannaaw fajar gu xar dara nekkut ci xanaa yéex a julli ga rek lay xam ak bàkkaar ci coobareem fekkee ci la amee am na lu yëkkati toj ma am na ndox mën na koo jëfandikoo ragalu susu feebar doole ko feebar a yéex a wér mu yéex a sangu ba waxtu ba passé muy doodu julli xam na bàkkaar ca yéexee julli ga waaye koor ga moom wér na Aysatu mooy wax ne ana nabiya kaana yusbihu junuban fi ramadan bu ko defee min jimaayin gayri ixtilaam suma yasuumu Buxaari yu moo solo xadis boobu Aysatu mu ne yonantoo ngoog terewut ku yore janaba xëy
fekk dafa joteeg soxnaam wax dëgg yàlla mu yéex a sangu mu ne loola tamit yàqut dara ca koor ga loolu lépp buñ koy askane yonentu day jàngale pour bëgg nit ñi xam ndax ci moom lañ war a nattee lépp. naka noonu tamit daganal nañ yow mi woor loo mënut dara jéggal nañ la ko lu mel ni tafli di ngay wan waxoon naa la ko muy jàll poussière bi nekk ci yoon wi wala yow jigéen gi mooñ wala ngay làcc ak yu mel noona wala yow ma nekk ci machine mbojj ba di bojj xetax ba dugg la yooyu yëpp ak xet gu bon gi lay dugg fekkoon ne tey ku xet gu bon dugg mbaa xet gu neex sa koor yàqu ñu bari seen koor yàq ndax tukkari cigarette yi ci mbedd mi kon yooyu yëpp jéggal nañ la ko. naka noonu dagan na ci yow mi woor ñeenteel ba man ngaa soccu sa mboole bëccëg weeru koor wi li gën a wér lépp loolu mooy li gën a wér waaye ñu naan bu ineer xase gër waru soccati yëpp njuumte la waaye pâte dentifrice waxoon naa la ko boo ko mënee bàyyi moo gën ndax bu amee manta mu saf ci sa bëli gi yàqu na su amul manta mbaa mu am ko am lu jàll ci bi ngay patu yàqu na te loolu nag mukki ci yombul boo ca mënee mukki ci ñaar yëpp nag dara nekku ci waaye socc moom booy socc tànnal bant bu wow buy jël bant bu tooy waaye pâte dentifrice nag socc bu tooy la kon nga ba ko moo gën rek moo gën a wóor sa xet ak gémmañ googa jarut ci ndax loolu melo wi wala xet ga xet ak gémmañ la waaye bu ëllëgee xet ak parfum lay doon yaag ki nga xam ne dafa doon xare ji ba deretam tuuru yonentu bi ne suul leen ak seen sagar yi ak seen deret ya melo wi melaw deret la waaye bu ëllëgee dafa yore couleur ak miski ak xet ga soccu tamit boo ko defee baax na bu bant bu waw ndax yonentu nee na lawlaa an asuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki Buxaari yu moo solo xadis boobu inda kulli salaatin mu ne su ma ragaltoon tiisal sama xeet wi julli gu ne naa leen wax ba lañ koo julli nañ ko soccal Buxaari yu indi na ko ak ku dul moom ñu mel Nasaayi Abu Daawuda Tirmisi yu Saafi'i yu moom ci ngiram dafay sib ku socc gannaaw bu ineer jotee waaye li ko doree fi nga xëy ba fi nga ineeree mu ne mën ngaa socc moom nag mi ngi ko jëlee ci hadis bi yonent bi ne la xaluufu fammi saa'imi inda laay atyabu min riihil miski moom nag hadis boobu loolu la ci déggee ndax dafa jàpp ne bu ineer xasee jot rek ci la sa gémmiñ gi commencé di soppeeku moom nag mu wax loolu waaye xam nga hadis bi tamit mu gisoo ci dara luy tekki ne waruñoo socc moo tax Malik jëlu ko kon loolu hadis la boobu Buxaari yu moo ko solo kon wax ja gën a wér daal ñu tegtaloo ko nit ki mën naa socc ci bëccëg bi yëpp loolu mooy ngiru Malik ba tey daganal nañ ci képp koo xam ne ngaa woor nga fexe ba mën a contrôler sa bopp na nga moytandiku fóon loo xam ne mën nga caa jëlee dara boo fi fóonee dara mbaa nga jonjoog ba sa mën yu mi génn sa koor ga yàqu na da nga fay da nga kafaara bu mës yu génnee nag da ngay fay rek waaye doo kafaara su fekkee dafa génn ci nelaw te yëgoo ko woon dara nekkut ci doo fay doo kafaara kon nag yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax wax naa la kon yiñ daganal ci koor wax naa la tamit yi nga xam ne dañ koo sib ci koor mu war koo moytandiku waxoon naa danaa la wax tamit yi nga xam ne day yàq koor amoon na lu ma la ci waxoon ci waxtaan ya passé woon boo ko dégloo yàq koor ñaari xaaj rek la xaaj boo xam ne dana koy yàq ba pare waaye fay rek ca war xam ci xaaj boo xam ne da koy yàq ba pare nga boole fay ak kafaara yooya tuddaloon naa la ca yu bari lu mel ni lekk ci tay wala naan ci tay wala jotee yooya yëpp dafay waral fay ak kafaara su ko defee kon nag dama lay wax rek yi nga xamee ne tey mënta yàq koor ndax yi nga xam ne dafa ko doon yàq waxoon naa la ko ya koy yàq tam waral kafaara waxoon naa la ko ci waxtaan yi passé la koy yàq te du waral kafaara tamit waxoon naa la ko dana mat juróom-ñeenti yëf waaye xam na ci yoo xam ne tamit du yàq koor am na yu ma la ci tuddaloon bokk na ci pikiiru kooka mënul yàq dara ci koor mën ngaa koor nga fukkeelu lu mel ni tusngelu mënta yàq koor yooyu yëpp dara nekkul ci su ko defee koor a ngoog su fekkee nag te koor dafa yàqu ci lu mat juróom-ñeenti point yoo xam ne fay rek la war kon fexeel nga fay gi nag dañ la ko hubbil fukki weer ak benn yëpp foo ci mën a fayee wori li ko daree wori ba baraxlu waaye nu mu gën a gaawee gën a baax ndax xamoo sa dund gi
xamoo tamit fuy ngànt di ñëwaatee kon nag noo ko gën a gaawee gën a baax waaye boo ko yéexee mënoon a fayuloo ba ngànt ñëwaat teggeeg tegu sa kaw ba weeru koor ñëw nga ànd ak nit ñi xoor ngay door di fayaat bu déwén bële waxtu woo faya bis boo fay da nga ne te mudd koor nga joxe ko waaye su fekkee ngànt li la tegu da ngaa ëmboon ba tax mënoo xoor nga am doom gannaaw bi koor gi passé continuer di nàmpal ba koor ñëwaat nga door a mën a xoor kon boo liggéey booy fay koor ak daaw gële da ngay fay rek waaye doo kafaara ndax ngànt li teggeeku wenn yoon ci yow waaye bu teggeeku woon ba pare nga topp sa bakkan bile fayuloo ba ngànt la ñeeg siyaat kon boo koy fay da ngay fay boole ko tamit kafaara bu ngànt amul nag yéexe fay gi dara nekkut ci sayyidatuna Aïcha ku ragaloon koor la bu xamee an bori koor balaa fay rek day bàyyi ba barax lu jot waaye woo rek digg tabaski yëpp du ca fay. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.